Warangal TV site bu bees bi gaay yi di yefal ngir mu nekk télé non bul ko xeeb kaay fii ñu yefal. mbokk yi yow mi bëgg jaaro bu baax lool ci ubbeeku ci wërsëg ak protection maanaam kaaraange mbokk yi iseel jaaro bi seet cat du man ci yow dara bayre nag moom bii jaaro amu ci moroom da ngay am bayre lool mbokk yi jaaro bi daal mos xam la képp ku ci bëgg mën nga jokkoo ak ñun ci numéro yi di affiché ci écran bi. mbokk yi benn histoire ba fi amoon benn soxna gu tollu ci sëy ñu may ko borom kër koo xam ne xamante wuñ gisante wuñ maanaam bëggeel sax musu dox ci diggante ñoom ñaar bi nga xam ne sëy boobu am na ba dox ay at yàlla wëssëgee leen benn doom bu góor borom kër gi nekkoon koo xam ne da daan jàpp lool ci liggéeyam ngir lim dundalee njabootam ak lim dundalee boppam benn bés nag soxnaam si sàkku ci moom ndax mën na koo jëndal ordinateur pour mu nekk ci kër gi di liggéeyantu ngir mu mën a doon secrétariat ci yeneen entreprise yi rawatina bi nga xam ne borom këram ci lay yëngatu borom këram gi daal d'accord ci loolu jëndal ko benn ordinateur tegal ko ci kër gi mu commencé di ci liggéey benn bés tamit mu sàkkuwaat ci borom këram ndax mën naa connecté wu nekk ci internet bi ngir mu mën a dégganteeg ay mbokkam yi rawatina ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew xamal borom kër gi ne ko loolu moo gën a yomb déggante ak ñoom borom kër gi daal d'accord ci loolu bàyyi soxnaam si muy connecté wu rawatina foofu ci Facebook soxnaam si jël yitteem yëpp def ko ci internet bi rawatina Facebook bis bu nekk muy gis nit ku bees dëkk bu bees di sàkku ci moom xaritoo ak moom ba benn bés mu gisante fekk benn waay ba ñoom ñaar commencé sax mbëggeel dox seen diggante mbëggeel gu yàgg ba am jaraloon ku jigéen ki da daan taxaw ci buntu kër gi du xool ba xam borom këram gi xëy na wala xëyeegut ngir mu mën a toog ci ordinateur bi waxtaan ak waa jooju ñoom ñaar di ko def ba benn bés borom këram gi teel a ñëw waxtu boo xam ne baaxawoon daal di ko ñëw ci kër gi fekk soxnaam ci ordinateur bi muy waxtaan ak waayam jooju waaye bi mu gisee borom kër gi dafa tiit ba daw làqatu borom kër gi daal di toog ci ordinateur bi gis message yi nga xam ne waa jooju doon na ko envoyé soxnaam si te mu doon ay message yi nga xam ne te gën a wut nga koy envoyé jigéen goo xam ne day sëy waaye am nag mbetteel lool ba mu gisee tontu yi nga xam ne soxnaam si doon na ko tontu ba waa ji sax mi nga xamal ne soxnaam si mbëggeelam ci moom toll na foo xam ne mënut a dundati saa xale bu jigéen bi li mu bëgg ci moom bi tas sëyam daal di ñëw sëy ak moom soxna si nag amul benn pexe bu nekk ci kanamam ngir rek mu wax borom këram dëgg ji nga xam ne moo nekk ci moom moom xamal na ko waa jooju dama koo bëgg lool te mënumaa dund sans moom li ma bëgg mooy nga may ma sama baat ma dem sëy ak moom borom kër gi ànd ak teey ak dal daal di koy may baatam waaye xamal ko ne ko sunu doom ji du dund ak yow tey des ci man ku jigéen ki d'accord ak loolu jël ay bagaasam dellu ay kër waajuram waaye ji nga xam ne da ko doon envoyé message ginnaaw bi nga xamee xam na li xew ci diggante borom kër gi ak soxnaam si gisatu ko maanaam ndaw si sax déggatu ko gisul ay message am mu làqu ndekete loolu lépp ay nax rek la doon dundaloo ku jigéen ki famille bi nga xam ne ak bànneex ak mbégte ak mbëggeel moo ko sosoon lépp rek daal di mujjee tasaaroo ngir ay coowaloo ak ay histoire mbëggeel yi nga xam ne lépp ay nax la ndaw si doon ko dund ndaw si am récc lool ci boppam daal delluwaat ci borom këram gi pour mu sàkku ci moom mu baal ko waaye borom kër gi dafa bañ ndax daa wóolatul soxnaam si day bañ bu ko indiwaatee ci kër gi loolu mu defoon mu daal di koy defaat kon mbokk yi bu mën a jàngee ci histoire bi bari ne képp koo xam ne da ngay sëy baa nga nekk ci yi nanga ko bàyyi ndaxte fii rek la lay mujjee fi xale bu jigéen bi mujjee internet bonut waaye nañ ci moytandiku bu baax a baax. Warangal TV site bu bees bi gaay yi di yefal ngir mu nekk télé non bul ko xeeb kaay fii ñu yefal.